Tu es viré. jëlal say bagage nga gën entreprise. patron dam la ko ñaan lii rek laa am comme liggéey. duma ci delluwaat tu vas quitter l'entreprise. sama yaay mu ngi hôpital te daa nar a am opération si liggéey bii rek laa yaakaaroon pour fay frais yi. loolu sama yoon nekku ci ce ne sont pas mes problèmes. ah tey loolu ngay wax. je travaille jour et nuit pour yëkkati entreprise bi li may liggéey fii benn employé du ko fi liggéey. s'il te plaît jëlal say bagage nga gën. mais avant ça jox ma sama salaire pour mois bi 2 jours kese moo des mu jeex tey le 28. awma dara lu ma la jox absolument rien. quoi. sans xaalis boobu nu may fay intervention chirurgicale sama mère bi. wax naa la loolu sama yoon nekku ci. garde faites-le sortir d'ici. Bébé, je viens de le licencier, comme tu me l'avais demandé. Oh, chérie, je suis fière de toi. Maintenant, on pourra le remplacer par mon cousin. D'accord, mon amour. Je t'aime, mon cœur, t'es un diamant. Je t'aime aussi. mënuma woon bay affaire bi daan yaay surtout bul jaaxle ndaxte li ma moom dinaa ko jël su ma paree loolu naa la ñoo toppatoo. Encore yow. waaw sama salaire laa ñoo jële. ah nga ne doo bay. jël sama salaire loolu sama droit la. wala déglu ma bu baax doo dara yoroo dara te mënuloo ma dara. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara président bi sax mënuluma dara. waaw baax na. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara. lu la fi indi. commandant sama patron nangu ma fay sama yaay dafa feebar si xaalis boobu laa yaakaaroon pour faj ko. am nga preuve. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara. mu ne lan président bi mënulu ko dara. lu mu wax yëpp moo nekk nii de ñoo ko dëggandoo. yow tënke demal dinaa régler lii personnellement. Mansa Domali